asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant ñun waa Kocc Barma ñoo fi teew tey ci bis bu màgg bi di bisu Seexul Khadim le sauveur de l'humanité macha allah ku gis lii xam ni macha allah Seexul Khadim amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. di wax tamit ni sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Mbàkke Balla macha allah gis nañ taxawaay bi rafet na lool muy ci mbënd mi muy ci corona bi lépp rafet kon Mbàkke Balla yàgg fi lool te ànd ak wér. lu ñu def lu dul dugg si biir jumaa ji xool Baay Faal civilisé yi xool Yaay Faal civilisé yi ñuy toogee macha allah ku xool lii xam ne tey Serigne Touba wanewaat na boppam kon sama caméraman bu ñaaw bi nañu ànd. waaxu leen mu gaaw waaxu leen jàppante bu baax bàyyi leen seen liggéey bu wàcc na ngeen waaw demal foofu mooy la ay macha allah noo gisee màggal Seexul Xadim bi le sauveur de l'humanité. màggal gi moom lu war la moom màggal gi moom dafa neex waaw sëñ Tuubaa rek moo ko jar de billaay wallaay. looy wax ci sëñ Muntaxa suñu xalifa général bi ak li mu def ci wàllu corona bi macha allah taxawaayu murit taxawaayu kilifa macha allah. di si kontaan rek. billaay di si kontaan lool sax. borom mbégte mi di si kontaan sax. billaay. macha allah. da ngaa jar sax. déggal loolu. Baye Fass nuyu naa la. delloo si maa la gis si biir jumaa ji macha allah. macha allah ci màggalu Ahmadou Bamba Khadimu Rasul le sauveur de l'humanité Baye Fass lan nga wax ci loolu. xanaa rafetluwaat bis bi rek. ndax fekkee nañ ko déwén dañuy ñaan yàlla déwénati màggal gi na jaal si jàmm daal. waaw lan ngay wax ci suñu xalifa général bi sëñ Muntaxa macha allah. waaw dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wër. borom mbégte bi. waaw borom màggal gi. ndax Ahmadou Bamba moom daa liggéeyal borom moom. moo tax bés bi nii rek la war a mel. delloo naa la ziar. macha allah ma gis la si biir jumaa ji. waaw. macha allah nan nga dundee màggalu Cheikh Bamba Khadim Rasoul bi. non màggal gi moom kontaan neex xam nga ñu ci ñaan yàlla chaque année ñu fekke ko. xam nga mën a ñëw comme nii rek. waaw affaire yi moom boo gisee rek da ngay kontaan quoi soxol day fees. noo gisee màggalu daaw ak màggalu ren. non boo xoolee màggalu chaque année day gën a changé boo xoolee màggalu ren gi sax moo gën a am avancement bu daaw waaw loolu yàlla moo ko def quoi waaw ak Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyam waaw loolu la quoi yow fan nga bàyyeekoo waaw man maa ngi bàyyeekoo ba Dakar nag Dakar nga bàyyeekoo waaw Dakar laa bàyyeekoo am maa ngi bàyyeekoo Kër Massar ndeysaan lépp ngir Cheikh Ahmadou Bamba waaw ngir waaw lépp ngir sëñ bi waaw ngir sëñ bi waaw suñu xalifa général sëñ Muntaxa non sëñ Muntaxa kenn du moom waaw kooku kenn du moom kooku kenn du moom kooku kenn du moom kooku moom buñ ci waxee rek suñu xol day fees ñu ngi dellu ziar soxna si. maa ngi la gis ci biir jumaa ji. waaw dëgg la ñu ñëwoon ziar si ñëw màggal sant daal sant dolli sant di wax ne jërëjëf Serigne Touba. waaw di wax ne jërëjëf Serigne Touba ndam rek ca kaw ca kanam ci lu baax. incha allah macha allah noo gisee màggalu Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi le sauveur de l'humanité. waaw chaque jour rek innovation chaque jour organisation bu gën a bees organisation bu gën a jaar yoon organisation bu mucc ayib teg fidèles yi ci conditions yu normal amul buuxante amul dara ku dugg ziar xajal sa morom jàll ak mbooloo mi lu muy takku ak lu muy bari te loolu yëpp du dara organisation bu baax rek la kon ñu ngi gërëm waa comité d'organisation bu baax a baax di wax ne daal seen liggéey rafet na macha allah alhamdulilah kontaan waaw. looy wax ci suñu xalifa général sëñ Muntaxa. waaw sëñ Muntaxa comme ni ko suñu mbokk yi waxee rek l'homme de l'année man daal loolu laay wax waaw ndax uuf nañu yërëm nañu nangu na dékku daal waaw nangu na dékku looloo tax ma ne nangu na dékku waaw ndax looloo moo tax ma ne nangu na dékku ndax kilifa day nangu dékku na tey daf ñu dalal suñu xel ci tawat boobu ba nga xamante ne daal macha allah daal waaw macha allah bon gudd fan rek waaw gudd fan
ak wér loolu daal laa koy ñaanal gudd fan ak wér. si vraiment yéen ay agréable ngeen yéen da ngeen a jafe bilaay sëñ Bamba rek moo dem ci géej gi ñëw ñun demuñu fenn dañoo ñëw di taataan nii rek ci ñaan gi yal na la yàlla barkeel yow caméraman yow tamit dégg nga ci barke Serigne Saliou jërëjëf waay grâce na maa nga dégg rek bilaay tey Sëñ Tuubaa kenn moom Cheikh Modou Bamba kenn du moom takku jóg kenn Sëñ Tuubaa kenn Sëñ Tuubaa kenn Sëñ Tuubaa kenn du moom waay kenn du moom jërëjëf Serigne Touba kenn Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba delloo ziar ñoo ngi nii rek sant yàlla ci biir jumaa ji kaay ni ziar naa la delloo ziar macha allah noo gisee màggalu Ahmadou Bamba Khadimu Rasul le sauveur de l'humanité kontaan si rek di sant Serigne Touba fu ñu toll sant gu amul àpp kontaan rek dëgg yàlla bu ñëwee si bërëb bii dañuy kontaan duñu ànd ak suñu sago duñ sa mun a wax jërëjëf Serigne Touba rek jërëjëf Serigne Touba billaay wallaay léegi doo gisee macha allah suñu xalifa général bi Serigne Mountakha ak li mu wax ci corona ba pare jàppale ñu ci jàppaleñ ci ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wër sëñ bi moom yàllaa def rek ma bëggal ko sama bopp ndax baax yërmande boo jiitee da ngay baax am yërmande xale yi topp sa ginnaaw mag ñi topp sa ginnaaw te sëñ bi nag yoon rek lay doxal déedéet ba ma fi ñëwee ba léegi ki dëgg ma takkal max Touba ngi wàcc. ak doom macha allah neex na trop sax. macha allah waaw kontaan naa tamit. loo ma mën a wax tuuti maanaam màggalu 2021 bi. ak 2020 bi ñu jugee différence bi. am na coppite loolu sax ci man moom. macha allah. looy wax ci suñu xalifa bi. yàlla bàyyi ko fi te wér. yàlla may ko gudd fan. ak wér gu yaram ak kattan bu mu àggalee xalifa bi rek. incha allah xale yi nuyu nañ leen di leen siyaar. yal na yàlla yàgg ko fekk ci barke Seydina Muhammad sëñ Muntaxa yal na fi yàgg ci wér. yàlla na fi yàgg ci wér. yal na xéewal yi yokk ci barke Seydina Muhammad rasulullah sëñ Muntaxa yal nañ ko yàlla fayal yal nañ yàlla fayal sëñ Muntaxa kenn mënu koo fay yàlla rek ko alhamdulilah yàlla rek xanaa sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi di ñaanal sëñ bi yàgg fi màggal gi macha allah xanaa kontaan rek bég rek ci màggal gi ñuy ñaan yàlla di ko feete at bu jot at bu jàll rek gën a neex bi ñu romb déwén heure bi yal na yàlla suñu borom sottal lépp dàqal ñu mbas mi ñu koy dégg boobu noonu kontaan nañ macha allah macha allah macha allah maanaam màggal gi moom tànki kanam la am mais amul tànki ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo nekk nit ka nga xamante ne lépp looy def ci moom rek macha allah da nga ciy gis résultat te lu amul résultat neexul waaye moom léppam résultat la. màggalu Serigne Touba gi moom amul tànku ginnaaw tànki kanam rek la am. macha allah dëgg yàlla. looy wax suñu xalifa bi Serigne Mountakha. sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér mooy borom mbégte gi na ñëpp bég. noo gisee ni mu jàppalee nit ñi ci corona beeg xam nga macha allah mën na lépp daal. macha allah daal yëfi kilifa rek. taxawaayu kilifa rek la taxaw ñu koy ñaanal gudd fan ak wér rek. ci barke borom màggal gi ñëpp kontaan nañ xol yëpp sedd nañ amiin waay. macha allah yow ku la gis xam ne moom yaay Fall Pire nga. macha allah waaw macha allah ñëwal nii. da ngaa ñëwoon ziar si. waaw maa ñëwoon ziar si. noo gisee tey màggalu Seexul Xadim bi. waaw macha allah na man mii Fall laa sant. waaw maam Seydou Fall sama maam. macha allah dëgg neexul. sëñ Touba daal mbiram daal mi ngi nii. waaw barke sëñ Touba. looy wax suñu xalifa général bi sëñ Mountakha. yàlla na fi yàgg. macha allah neexiree kooku dama ko bëgg. barke sëñ Touba. macha allah yéen yàlla na yàlla dafa jàmm waa gis nga. dëgg neexul. jàmm. macha allah yaay booy noo gisee màggalu Seexul Xadim bi. xanaa kontaan rek ci bisu Serigne Touba Mbacke. suñu xol yi seet na trop macha allah kontaan nan moom. ndeysaan
suñu xol yi sedd na torop. looy wax suñu xalifa général bi Serigne Mountakha. xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi rek te wér. ndeysaan loolu rek laa koy ñaanal. noo gisee ni mu jàppalee ci corona beeg macha allah taxawaay kilifa noo gisee loolu. moom kay ni ñu ko gisee moom kontaan nañ ci moom wax dëgg yàlla. ndaxte lim ñu wax lépp ñoo ngi koy def moom. waaw ndax ñoo ngi takk masque. ne ci sel bi di laal. waaw kontaan nañ torop nag. di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. amiin yaa rabbi amiin. soxna si. ren jii moom daana bari nit lool waaye ren la fi raw sëriñ bi daal ñun ñu ngi koy ñaanal yal na gudd fan lii mu naal yal na ko yeggale ni ko sëñ Fallu naale woon sëñ Touba naale ko ni nag man xam nga rek meer laa dama doon rang fee rek di miir moo tax ma ñëw toog fii waaye màggal gii sama xol bi ni mu ci sedde wulaay jumaay Touba ji bu ma ci den tey ji di tàbbi àjjana xol bu sedd moo tax ma miir ba ma ñëw fii ñoo ma fi indi ma ñëw toog fii. ba nga duggee ci jumaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul léegi la sa miir bi deñ. waaw bi ma man saa yu ma màggal see ba ñibbiwaat sama kër damay xam ni man màggalu ren gii ma ñëwoon rek am naa ci yokkute. man dama koo xam ci sama bopp moo tax màggal gi nu ma mën a def damay ñëw damay jéem a ñëw. léegi loo gisee sëñ Mountakha li mu dimbali tey ci corona bi nii macha allah taxawaay kilifa. waaw macha allah lépp loo xamante ne war na ko ci corona bi mu def ko macha allah. wax li mu wax ci corona bi dëgg la ndax corona bi noonu na bi mu wootee waxtaan bi ba ñëpp ñëw noonu na leen taw bi dina ñëw corona bi dina dem te ni mu ko waxee woon ni la ko doomu aadama yi gisee. corona bi moom wàññiku na ndox mi baawaan na ñun dañuy bay. ay béykat lañu dañoo denc ci tool yi suñuy doom ne ci waaye macha allah li ñu béy moom tubaarkàlla baax na. mooy garabam moo ko faj. faj na ko waaw. Serigne Touba moo ñu ko jaral te day kenn si àdduna amul morom Serigne Touba kenn la dañuy wax rek jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba chaque jour ci la ñuy añ di ci reer di ci ndékki sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér liggéeyam sell na rafet na macha allah yàlla na ko fi yàlla saxal mu yàgg fi lool te ànd ak gudd fan. macha allah li leen waa Kocc Barma Events indiloon macha allah ci màggal gu rëy gi macha allah màggalu Seexul Xadim bi le sauveur de l'humanité mu nekk màggal goo xamante ne gis ngeen li fi nekk ci doomu aadama 3 heures du matin moo jot waaye ba léegi nit ñaa ngi ñëw di ziar si nee naa Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. ndax boo xoolee 3 heures du matin jot na ba léegi nit ñaa ngi ñëw kon li Serigne Touba rek ko am macha allah ku xool màggal gi xam ni Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am 3 heures du matin moo jot waaye ba léegi nit ñaa ngi ñëw di ziar si boo xoolee buntu bi daa mel ni nit ñi ngi ñëw soog a màggal si kon lii Serigne Touba rek ko mën di wax nag suñu xalifa général Serigne Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér Mbàkke Bàlla gis nañ sa taxawaay si wàllu corona beeg lépp loo xamante ne askan wi soxla na ko ci yow Mbàkke Bàlla taxaw nga si kon dañ lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér nga fekkee at yu bari ci barki Seexul Xadim waa Kocc Barma Events nag ñoo fi jaaroon macha allah dugg si jumaa ji interroger soxna yi góor yàlla yi mu nekk lu rafet macha allah jumaa ji macha allah taaru nekk lu rafet kon lii lépp kenn du Serigne Touba lii lépp Serigne Touba la kon dañ leen jox dig daje rek ba beneen yoon macha allah.